bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di leerloo leer ak jamono muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di yëkkati ci suñu làmmeñ wuutu ci mbokki jullit yépp di métit lu ci suñu xol li bokk métti mbokki jullit yépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi ci ak xoote ak yonantu gu yaatu gu sakkan rawatina ci suñ jamono ji ndeysaanam ñi koy wootee fii ci suñu réew di réewam Sénégal mbokk yële nekk ci région Kolda am na waaju fa nekk ne yàllaa ko yónni kooku moom fi mu hegg ci wooteeg yonantu même ña doon woote yonantu ci jamono yonantu bi ak ña feeñ gannaawam di wootewaat ak yonantu fi mu yegg musuñoo yëg wala ñu mës a dégg ko fa yegg nga xam ne biñ ko commencé wooteeg léegi ñi ngi ci ñaar fukki at jëm ci ñaar fukki at ak benn loolu dëgg-dëgg ku ko dégg rek buñ la yónnee tabaarakallaahu audio yi nga déglu ko wala nga seetaan image yi soo amee caf nga lu mu tuuti tuuti ci gëm yàlla ak ci sopp sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama sa xol dana tàng waaye boo ko dégloo mbaa nga seetaan leen tamit da ngay am gàcca da ngay rus ne lii naka la mën a xewee ci suñu réew mu tedd mu sell mi di Sénégal ak mag ñu baax ñu tedd ñi ko dëkkee woon ak jeexal gi ñu jeexal seen dund ci leeralal nit ñi fi ñuy teg seen tànk ba duñu sànku réew moo xam ne bu ñu demee di lim danañ wax ne 95 ñii ne 97 ay musulman lañ ci téeméer boo jël kon bu ñu demee tabaarakallaahu ba benn waay bu ñuy tuddee a cheikh saalihu ñu ne mooy ruuxullaahi turu gudd la am kooku mooy ki njëkk a fësal woote ba foofa ca région de Kolda moom fi mu hegg laa wax ne ñi ko jiitu woon ci woote ak nubuwatu ak risaala kenn mësu faa hegg ndax hegg na ci bu Tabaski mosaana jot dafay dajale ay kàngaamam ne ay muqaddamam ak ay doomam
wantale bant bi ku mu dal mu rendi la tabaski la ba sonn na koo def benn doomam yow njëkk a wantale bant ba dal doomam mu rendi ko aneem ñaareel bi mu wantalewaat bant ba dal doomam yàlla moom bu lay nattu dafa la koy wan soo nekkul ci dëgg tamit dafa la koy wan ba ñëpp teg ci seen bët mu jël doom jooja fas yéene ne da koy rey doom ji ne ko may ma jàppi ci biir njàpp bi rek la jël fetal tabaarakallaahu rey baay ja muy saalihu ruuxulaayi baabu diin naa turu gudd la am mënoon na cee wàññi lu bari nag ba mu génnee àdduna doom jee ko rey beneen doomam bu ñuy tuddee daawuda ruuxulaayi xuutu ko wëyal woote booba xam ngeen ne nag ñu doon woote ak nubuwa yëgaguma ci ku ci mosoo wootee ne damay tabaski nit ba yàlla natt ko mu rey benn doomam bëgg ñaaree léegi bëgg rey koo ko far rey ko foofa rek mënoon na faa yem ñu continuer woote bi yegg nañ ñaareel bi ci tabax kaaba Musaylimatul kazaab li muy bon danaa ci yegg si ak aswad al anasiw woote woon ak nubuwa ci jamono yonent bi seen ak mbon yeggutoon ci tabaski nit seen ak mbon yeggutoon ci tabax kaaba ñu ne yee tabax nañ ak kaaba di ko wër wan nañ ma image bi ma seen leen ñu sol ay yére yu weex waaye ndeysaanam boo leen xoolee rek ñett rek ñoo fa ne ndaw luñ yarut ak jigéen gu jëmul fenn ak mag mu bëgg ku ko mosal ñu ne ren àdduna bi kenn xajut ñoom rek ñoo xaj di ko tiitaroo ñoom sax xajuñu ñetteel bi tabaarakallaahu ñu ne xam nañ seen téere bopp boo xam ne du langue arabe Musaylimatul kazaab li muy bon aswadul anasi ku ci ñëw ne woote ab téere ne moom lañ wàccee ci man xamut ci woon doon jéem a toppandoor alquran de amoon na ti Musaylima waaye moom ñu ne amu ne am na téere bu ñuy tuddee jam padaar téere bi ci alpulaar lay wax maanaam gis naa ko ñi wan ma image bi muy taxaw di julli waaye billaahi bu taxawee di julleeg la muy jàng ñaar ngay yëg mooy naqar ba bëgg a tuur say ronkañ waaye boole ko nga xam gàcca ci lu bon lii naka la mën a xewee ci suñu réew mi di Sénégal mu ne téere baa nga tudd jam padaar téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan de ñëw ci jaami yàlla yi samadu lañ koy tënkee muy 104 téere yooyu yëpp bu ci tudd jam padaar amu ci gis nañ ci mu ci tudd tawreet am na linjiil am na sabuur am na maanaam suhufu Ibrahim ak yañ wàcce woon ci yonentu yàlla Adama am na ca tamit bi leen ndar kepp nga xam ne doy na walis lépp te dara mënta doy walis ko muy furqaan moom mu ne am na téere jam padaar lañ koy tuddee boole kook maanaam bu ñuy julli dañuy tari ca téere booba noona di ko wax ci langue alpulaar bu ñu rukkooyee loolu la ñuy wax seen nodd ya tamit loolu la ñuy wax bu ñuy wër kaaba ga ci seen ñaan ya loolu la ñuy wax kon de moom mii saalihu maanaam ruuhullahi teg nag gàcca nit ku ñuul ba mel ni gàcce gi abrahata tegoon nit ñu ñuul ñi teg nañu ko waaye ñaareel bi teg nag gàcce gu rëy africain yi ndax Afrique la dëkk waaye tamit teg nag gàcce bi gën a rëy sénégalais yi ndeysaanam Sénégal gu tedd gii nga xam ne foo dem màkk ne Sénégal laa bàyyee ko sax dañ lay fonk teg nañu gàcce bu rëy waaye nag mu gën a teg nag gàcca ndeysaanam suñu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne tey ñooy njaatigéey ñëpp tabaarakallaahu di alpulaar yi nga xam ne tey ñu njëkk a am diine lañ ñu njëkk a dugg ci diine lislaam ci xeet yi ñoom lañ amoon leader bu màgg bu tedd boo xam ne mooy kilifa ak ñëpp di Cheikh Omarul Fuutiyu kon moom mooma bu ne ci xeet wa wala bokk te bokk ci xeetu
tooroodo di xeet wu tedd woowu nga xam ne Cheikh Omarul Fuuti yu ci boppam ma ngay wax ak ñoom di wax ne bani tooro kunu misla abaina al awwali sawil majdi wa taqwa wal ihsaani wal adli yéen waaye bani tooro nekk leen ba mel ni suñ bàyyi ñu jiitu woon ndax Cheikh Omarul Fuuti yu ci bani tooro la bokk kon kii bu ne ci xeet woowa la bokk ak ni Cheikh Omarul Fuuti yu sellee ak njàngale mu rëy mi mu fi jàngale ak liggéey bu rëy bu mu fi def ci diine gannaaw bi mu tegee nit ku ñuul gàcca moom Saalihu moomu teg niñ teg africain yi gàcca teg sénégalais yi gàcca teg na tamit alpulaar yu baax yu tedd yooyu tamit gàcca bu Cheikh Omar naan mel leen ni comme suñ baay yu njëkk ya ñi nga xam ne borom mi tedd nga lañ di borom ak ragal yàlla di borom ak rafetal di borom mi maandu yii critère mu ne la bani tooro tukulóor yi ràngooxoon te cosaanal bàyya daki ji jamono kon ku mel nii bu ci bëggee génn bu ci bëggee feeñ di wax yu kenn xamut tabaarakallaahu dëgg-dëgg loolu gàcce gu rëy rëy la Cheikh Omarul Fuuti wax mu ne bani tooro tuubu warjiu li turaasikumu jihaada li turaasikumu jihaadi aduwillahi dawman bila batali waay yéen banu tooro tuub leen dellu ci yàlla da ngeen dellu ci seen mbëteef mooy seen ak ndonu gi nga xam ne moom la leen bàyyee woon loola mooy lan mu ne mooy jihaad ak noonu yàlla yi nekk ca rek bu am daggante bu am ak tayal Cheikh Omar ay wax mu ne bani tooro siina fiihi kaana usulukumoo wallahi li ajli jihaadin jitum fuuta bi zaali mu ne yéen bani tooro xanaa xamu ne tuuru Sinaa di doj woowa yonentu yàlla Muusaa doon wax ak boromam bala ca xew ca ci falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali foofa mooy seen cosaan li leen tax a ñëw Sénégal ak li ko wër yëpp mooy rek jihaad tasaare diine moo leen fi tax a ñëw kon continuer leen ci loola ngeen nekkoon kon daal dëgg waxin wu rafet wu tedd wi la Cheikh Omarul Fuuti yu mu tedd ma wax ci askan wu baax wu tedd woowu waa ji tabaarakallaahu nguur si naan ñi koy tuddee Sayyiduna Saalihu Ruuhullaahi ne moom ci askan wi la bokk waaye mu ne moom yàllaa ko yónni ndeysaanam tabaski gu jot mu wante lay bantam ku bant ba dal mu tabaskee la ñaari yoon yëpp mu dal ci doomam bu njëkk ba mu rendi ko bu ñaareel bi ba mu ko rendee kooko sax xeexoo bu rëy tabaarakallaahu am na ca lu mat juróom-ñaari bakkan dee nañ ca ko defee tamit bu deuxième bi nag kooka moom xam fu la lool ne comme déegi benn rek la da nga maa bëgg a rendi dem jël fetal rek ray baay ja ba baay ja dee nag actuellement ki ko wutu mooy tabaarakallaahu Daawuda Ruuhullaahi nekk ca tey nga ma dégg muy ñi nga xam ne tey ñi ngi woote tabaarakallaahu ci ab téere boo xam ne wax nañ ne wàccee nañ ko ci ñoom tuddee ko jam-jam padaar xam nga loolu dëgg-dëgg gàcce la gu rëy ci Sénégal gàcce la gu rëy ci der gu ñuul waaye gàcce la gu rëy ci képp koo xam ne africain nga waaye gàcce la gu rëy tabaarakallaahu ci maanaam xeex wu tedd wu sell woowu di xeetu Cheikh Omarul Fuuti yu mi nga xam ne dundam lépp da koo jeexal ci leeral kii ñëw bëggal la ndëmal mais du ci am ndam tey nag ñu nekk fa ne Cheikh Xasan Mbàkke Baabulaahi lañ koy wooyee tabaarakallaahu bu nekk ca loola ñu am seen kaabaak bopp jàllal bi ku ñu ne xam nañ seen alquraan yi bopp tabax seen benn bayti maal boo xamee ne ni dañ say dimbalante di ca lebalante boo amee xew xam nga nit ñi lekk rek lañ bëgg danañ ca rey ci seen cérémonie lu mu néew lu mat téeméeri nag su ko defee nag ñi nga xam ne mooy xale yu ñu yarut ya ak jigéen ñu xamut kilifa ya ak mag ñu bëgg ku leen mosal ya ñoo ca nekk tamit wër ko mbir mi nag tabaarakallaahu mi ngi commencé di tasaaroo te ma nga nekk ca région Kolda ca frontière u Gambie ak Sénégal Yaya Jammeh sax am na jëflante woon ak ñoom waaye dëgg lii daal maa ngi koy wax di ko naqarlu ci sama xol di ci wuutu mbooleem koo xam ne li ma dal moo la dal li ma yëg moom nga yëg waaye mën naa xam occasion bi ma am ci waxeekaay di ko wax amuloo ko ma ne naa la ci wuutu waaye maa ngi woo kilifa yi diine yëpp nañ ci àddu seen kaddu maa ngi wax mbooleem association yi nañ ci yëkkati seen kaddu nañ ci wax jëflante ci jaar ci état luñ si mën a dakkalee lii ndax lii kat buñ ko bàyyi seetaan ko duñu jig de te yonent bi wax na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al iman yonent bi nee na bu ngeen gisee munkar tam munkar nag dëgg xeeti munkar yi bi ci gën a bon mooy woote
ak nubuwatu goo xam ne yonentu waxoon na ca ba jeexal yàlla wax ca ba jeexal yow loo ca waxati rek yonentu bi ngay weddi loo ca waxati tamit yàlla ngay weddi su boobaa nag yow loola boo ko bëggee wax état la ci rolam moo am kartan moo am doole mën ko fee jëlee borom xam-xam yi amuñu pouvoir lu dul wax ko ci seen làmmeñ ñi amul xam-xam amuñu pouvoir mënuñ lu dul méttandiku ci seen maanaam làmme ci seen xol yow yàlla ñu ngi lay seedeel ne phénomène bii feeñ métti nañu naqara nañu dëgg-dëgg métti na képp koo xam ne am nga caf nga gëm yàlla ci sa xol su ko defee kon nag loolu lu doy waar la xoote la boo xam ne daal ak wax joo xam ne daal ña jiitu woon di xooteeg nubuwatu sax ci jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallama fii tabaarakallaahu Cheikh Xasan moom loolu la waxee boppam Cheikh Xasan Mbàkke baabu laay turu gudd la moom fi mu hegg ni kenn mosu faa hegg ndax boo jëlee Musaylimatul Kazzaab mii nga xam ne dafa doon woote ak nubuwa bindab leetar yonantu bi ne ko suuf si ñaari xaaj la yaa xilif genn wàll gi di seen ab yonantu man mii ma xilif genn wàll gi di seen ab yonantu bi delloo ko leetar ne ko daal leetar baa ngi baxee ko ci Muhammad jëm ci Musaylimatul Kazzaab mooy Musaylim mi nga xam ne fenkat yëpp moo leen dàq fen ki dàq fenkat yi nag kooka ay fenam kon kenn xamul fa muy xem moo tax mu defee ko siixatul mubaalaxa fenkat yëpp moo leen dàq fen maa ngi koy xamal ne ko suuf si yàllaa ko moom moo koy donnaloo ña ko neex te ñam koy donnaloo ñu gën a taxaw mu donnaloo leen ko mooy jaamam yu tedd yu sell yi nga xam ne nangul nañ seen ak njaam jàll di ko xamut tamit di ko jaamu lii la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax Musaylimatul Kazzaab mu bon mooma doon xoote ak nubuwatu tabaarakallaahu waaye gis nga ko bi yonantu bi génnee àdduna gannaaw si gi la ko Wahshi yu rey moo ko rey daana bàkk moom Wahshi yu ne damay baax maa rey ki gën a bon bi may bon maa rey ki gën a baax ndax bi ma tuuba gut maa rey Hamza mii bàyyi taxu yonantu bi maam Xalifa di ko dàkkante ne laysil ilaahi wa amil haadi karimil xisaali kon kookaa gënoon ci jamonoom man rey naa ko kon bi may ba ma koy rey damaa bonoon rek nekkat xéeféer ñu fay ma neexal ma digal ma ak ngore ba fa ma jaar ak moom ma rey ko waaye tamit bi may baax nag mooy boo tuubee ba pare maa rey ki gën a bon doon woote ak nubuwatu di Musaylimatul Kazzaab mii doon wax ne fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin ci li ko yonent bi delloo ci leetar ba gannaaw bi nga xamee ne moom dafa defoon ci leetar ba ne min musaylimati rasulillahi ila muhammadin rasulillahi amma baadu fa inna al arda nisfuha lii wa nisfuha laka fa ajaabahu rasul sallallahu alayhi wa sallam min muhammadin rasulillahi ila musaylimati al kazzaab amma baadu fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin su ko defee Aboubacar moo xeex ak moom tey jullit ñi buñ amoon leader nañ ko amee woon ci jamonoy yonantu bi am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Aboubacar Siddiq am leader niñ ko amee woon muy Seyduna Omar ci jamonoom am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Ousmane ci bañ koy rey nag la ne man ngeen ni mujj am kilifa ak diine bu ñëpp déggal bañ ko reyee ba bis ni ki tey koo waxati ak lu mu rëy rek ñenn ko déggal xale yooyu ñëw wutu ko ñiy déggal Muawiya gannaaw si gi ñoom ñaar ñëpp ñi génn àdduna Xasan toog ñiy déggal ko ñiy déggal Yasid loolu moo roogaat tey tasaaroo ci réewu àdduna bi yëpp waaye tey su fekkoon ne diine ji pouvoir doole jiñ amoon nañ leader lii dañ ko fiy jëlee xeex ak ñoom kuñ rey ci ñun dañ leen di rey te nga de yow mañ rey nga dem aljana koo rey ci ñoom tamit tabaarakallaahu mu dem safara ci nga xam ne gëm nañ loolu nga xam ne yàlla wax na ca ba pare kon di jamono ji li jara xeexal ci diine mooy diine ji am leader koo xam ne bu addoo ñëpp jug bu diglee ñëpp taxaw pouvoir boo xam ne moo ëpp doole état yi ëpp doole lépp am nañ doole jooje waaye njiit loo xam ne mooy suñ kilifa bu taxawee ñëpp nekk ca gannaawam loolu la diina ji ñàkk te loolu buñ koy ñàkk rek duñ dem moo tax Cheikh Omar Fouti waxoon na ko dégg nga li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu
ku dee am ku la jooyal sa dëj ba mooy diine lislaam moom rek tey moo mën a dee ñi tëral ko di ko rendi askane ci moom lu ca bokkut taw doo gis ku ko jooyal ku ko taxawal xam nga tey kii lii mu def di ko xoote tey bu doon tey lii dafa daloon ci kaw génn kilifa ak diine ci kilifa yi diine yi fi nekk balaa ngoon ñu réglé ko ci nu mu gën a gaawee waaye lii mat na 20 at ba tey mi ngi commencé tasaaroo dara nga ca mënut te mi ngi nit ci suñu réew mi lu tax ñàkk leader kon nañ wuti leader boo xamee ne nii mooy jiite ñëpp lu mu wax ñëpp d'accord ko waaye foo ca dem rek ci gox ci mbooloo ñenn ñu ne ñenn leen jiite boo waxee mu ñëw kooku laay déglu man dégluwuma keneen kii ne kooku laay dégluwuma keneen ci biir ñu ñuy déglu nag waroon nañ see jiital koo xam ne moom la ñëppuy déglu bu joxañee ñëpp dagg lim joxañ fekk guñ foofa li ñu naqari ci lislaam duñ ko mën a faj ba yowmal qiyaam coow lay métti rek waaye dara lañ ci mënut kon Musaylimatul kazaab li muy bon musuñu koo gis mu yëkkati téere ne man la téere baa ngi nii rawatina lam doon wax ak néew ci langue arabe la ko doon wax ni alquran wàccee ci langue arabe waaye téere bu wàcc ñu ne yow ci liñ ko wax nga ne ci langue pulaar nu mu tudd nga ne jam-jam palaar wallahi ñi fi mos a woote nu bu ba sosoo ba léegi mos ta am Musaylima mii ñi ko njëkk a woote ci la bokk ci jamono yonent bi gannaawam boo jëlee ku ñuy tuddee Aswad al Anasiyu ku amoon doole la nekkoon Yaman xoote ak nubuwatu ak risaala génnee mbooleem jaraafi yonent yàlla Muhammad ya fa nekkoon waaye Yaman yépp fàq topp ko ak dooleem ja waaye ànd ak loolu lépp kat moom keroog bi yonent bi di génn àdduna avant muy génn àdduna ci bis boobu parce que ci lañ ko rey yonent bi jot na information bi dara dem àllaaxira ki ko rey mooy Fayruz ad-Daylamiyu moo ko tërlu ray ko bañ ko waxee yonent bi bég ca jullit ñëpp kontaan ca ci mbonam ji li muy rëy di al aswadul anasiyu nekkoon ab buxaaba di xoote ak nubuwatu colonie sa Yaman ba génnee jaraafi yonent bi yónni fa Muaaz ibnu Jabal ak sang yooya la ca xew lépp terewut moom mi feggutoon ci ne xam naa kaaba feggutoon ci ne xam naa téere ba ñu ngi koy tuddee jam-jam palaar kooku mosul faa xegg boo jëlee banu asad di qawmu tulxata wala qawmu talxatu bnu xuwaylit doon woote ak nubuwatu ba yonantu bi yónni Xaalid mu dal ci kawam ray ko maanaam not ko gannaaw ak xeex ba su ko defee mu jébbalu ñi rey nitam ña moom mu jébbalu rafetal lislaamam nga li mbonam ngay fés ci jamono yonantu bi mu woote nubuwa mostaam ab téere wala muy tabax ak kaaba kenn mosu koo dégg mostaam Xaalid ibnu Walid la fa yonantu bi yónni woon mu jaamaarloog nitam ña gañe leen moom ci boppam gannaaw si gi mu tuub rafetal ak tuubam gis nga ko tamit ñett ñi ñooy ñi mos a woote nubuwatu ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama talxatu al aswadul anasiyu ak maanaam Musaylimatul kazaab aswad mi ngi bokk ci banu mudlij Musaylima mi ngi bokk ci banu xanifata talxatu mi ngi bokk ci banu asad jamonoy Abubakar Siddiq benn jigéen gu bon bu ñuy tuddee Sajaa bintu Munzir moo xoote woon ak nubuwatu ne yàllaa ko yónni mu jël boppam may ko Musaylimatul kazaab ne ko takk ma nga yonantoob góor ñi ma yonantoob jigéen ñi mbir mi gën a yaatu li muy bon mustaheg bi ci ne wàccee nañ ci man téere nu mu tudd mën a jam-jam ba daal mustaheg bi ci ne tabax naa kaaba ñëw leen ngeen di ko wër si yéen africains yi kenn warta demati Makka ñëpp di ko dégg mustaam kon daal dëgg-dëgg lépp lu ñu dal ci nattu wallahi mérito na lu ko ëpp dal ñu ndax fi xeet ya jiitu woon yeggoon ci mbon passé nañ ko di dem moo tax wallahi lu ñu dal rek mën nañoo séentu lu ko gën a garaaw ca kanam mu dal leen kon xulafaawu yi nañ xam loolu gëstu ko ba xam fa ñuy teg seen tànk man dañ koo régler ci nu mu gën a gaawee bu ñu waxee état régler ko ci nu mu gën a gaawee waaye lii lépp bu ci kilifa yi noppee njaboot yi nopp ci yarab yàlla bi far force dana dal ci suñ kaw te su boobaa kenn du ca mën a mucc
nañ ci bàyyi xel wattaqu fitnatan laa tusibanna llaziina zalamu minkum xaasa nañ ko dawal. kon loolu laa doon ubbee waxtaan wi gannaaw méttitlu ko gannaaw naqarlu ko wuutu ci mbooleem koo xam ne li may yëg yaa ngi koy yëg waaye mun naa am dafa amul rek foo mën a abdoo sa kàddu yi ci woote bi Cheikh Hassan Ruuhullaahi baabu diini xanaa baabu diini de moom daal loolu lépp Ruuhullaahi jéeg baabu diini gi yëpp ak Hassan gi yëpp mën nañ koo dindi te yooyu yëpp dara xamu ca dëgg-dëgg nga xam ne ki sosoon woote bi mooy Cheikh Salihu baabu diine ca région Kolda ca frontière u Gambie Sénégal tabax ak kaabaam yaa ngi koy xool ci image yi ni nga di ko wër sol ay yére yu weex ndeysaanam mu taxaw di julli jiite nit ña di jàng la muy jàng mu ne ci làngu tukulóor la koy wax ndax alquran yi tukulóor mu ne lañ wàccee ci moom ci lañ fer ci lañuy hijji ci la ñuy boole mu nekk seen ab téere dëgg-dëgg kii teg na gàcce gu rëy tukulóor yu baax yi teg na gàcce gu rëy sénégalais yi teg na gàcce gu rëy africain yi teg na gàcce gu rëy tey diine ji tey mbooleem tey boo demee France Angleterre seen tabaarakallaahu journaux yi ñu ngi koy bind seen télévision yaag rajo yi ñu ngi koy wax di ngëwtoo Sénégal diine ju bees feeñ na fa ab yonentu taxaw na fa ne yàllaa ko yónni di loolu xam nga loolu gàcce gu rëy la dëgg-dëgg ci ñun waaye lii yàlla na ko fi yàlla jeexal ci kartanam yàlla na ko fi yàlla jeexal ci sañ-sañam mandarga moomu yàlla na ko yàlla far ba mu jeex takk ci barkeeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak ci barkeeb tabarakallahu yaa ayyuhal lazina amanu idha laqitum lazina kafaru saffan te loolu mooy suñ bopp darsu muy yaa ay waxay ñi nga xam ne boo ko seetee mooy tolloog arrabiu wal arbaun ñeen fukkeeli yaa ay wax ak ñeent la suñu borom di ci wax ak jullit yi mu nekk ci suratul anfaal di première yaa ay wax ji nekk ci suratul anfaal boo jëlee saar wi nekk mu suratul anfaal jamoo la mufrad mu mooy naflu ji firi ndollal ci lañ jëlee salaatu naafilati ci lañ jëlee salaatu nafli julleeg naafila wala siyaamu nafli yëpp ci lañ ko jëlee soo jëlee lanfaal googu madina la wàcc borom xam-xam yëpp ci dëppoo aay yi ci nekk yëpp boo ko calculé juróom-ñaar fukki aay la ak juróom baat yi ca nekk yëpp boo ko calculé junne baat la ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom moom nga cay fekk 1195 boo jëlee xarafam yëpp nga calculer ko juróomi junne xaraf la ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk 5280 la ëmb ci ay xaraf yàlla wàccee xaraf yile ak baat yile ak aayaat yile ci ki gën a làpp xol ci mbindee fi yàlla yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee na saar wi suratul anfaal ndax loolu la ubbee wax ji yasalunaka anil anfaal yi moo tax ñu tuddee ko naka noonu tamit boo gisee mu tuddee ko anfaal ji dafay tekki xanaa'im ay màng ndax mi ngi wàcc ci xaswatul badar moom saar wi moo tax sax boo demee ci saxaaba yi ñi ci ëpp dañuy tuddee saar wi suratu badrin saaru badar lañ koy tuddee léegi nag lañ fa màngee ci alal ja ñaar di ko xëccoo ña doon garde yonent bi ne jox leen ñu ko ñoo doon garde suñ kilifa gi ña jonjoo woon xeex ba ne jox leen ñu ko ñoo ko xeyoo yàlla wàccee aaya ja séddale leen ko ci wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli wa li zil qurba wal yatama wal masakini wa ibni sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawma alfurqani yawma taqal jamaani man ca anfaal ca ayab 41 boo demee da nga ko ci fekk su ko defee kon xëccoo googu ñu doon xëccoo loola yàlla wàccee aaya ji rek la mbir ma ba mu wàccee rek ca saasa ci la yonent bi séddale leen ko gannaaw ba mu génnee juróomeeli xaaj ba du ko defee
def ko ci bayti maal di ci régler mbiri problème mu jullit ñi ñeenteelu xaaj ya ca des nag mu séddale ko way xeex ña ba sédd na ca sax ñi nga xam ne dañ doon xeex te xeex si ak ñi nga xam ne dañoo xam ngànt moo leen teree ñëw te ñooña danaa ci xeex si ñooñu ñëpp yonent bi jox na leen ca alali màng jooja. kon boo jëlee aaya ji ñu war a firi tey ci saar wi la ne wax naa la saar weeg aayaat ya limba wax naa la saar yaag kalimaat ya limba wax naa la saar yaag xuruuf ya limba wax naa la saar yaag li ko tax a wàcc ci sababu nusul ba yàlla nag di wan jullit ñi ne bu ngeen dajeeg xéeféer yi ci xeex ñu nekk mbooloo muy direeku la ñuy bëri bëri bu mu tax ngeen daw moom daal na ngeen xeex ba mu saf sàpp ne yaa ayyuhal lazina amanu idaa laqitumul lazina kafaroo saxfan saxfu ci lu xam nga doon tekki ku doon darngu ab liir ni muy doxee di darngu noonu te am na gut a dox loolu la ñuy tuddee saxfu waaye danañ koy tuddee tamit sax jaan ji nga xam ne xamul tànk di direekoo biiram bi dañ koy tuddee saxfu mbooloom armée ba la jël lépp def ko muy jënn jëmm seen bëri waay ganat ñu mel na ñuy direeku lu ñuy bëri bëri tamit bu mu tax mu ko falaa tuwalluhumul adbaara bu leen méngale seen gannaaw yi mooy bu leen daw waaye mu jigéen nag aayaat ñëwaat na xoyofal ko def aaya ji taxsiisal ko maanaam am la joo xam ne dañ ko ñëwal mu xasasal ko loolu bokk na ca su fekkee xëpp nañ leen seen ñaari kem man ngeen a daw waaye bu xéeféer yi di ñaar téeméer yéen ngeen i téeméer bu kenn daw ndax jullit bu ne ñaari jëmm la taxawee gëm yàllaam gi jëmm la jëmmam ja jëmm la kon nag kenn benn jullit mën naa duma ñaari xéeféer dana ko jàngale ci biir saar wi wala saar wi mel ni moom tamit da nga ko ci fekk naka noonu tamit ci fi may waxee àllaa na xafafa laahu ankum wa allima anna fiikum du'fan ja ci la koy indee su ko defee tamit nag suñ fekkee dañoo xëpp lu xëpp ñaari kenn su boobaa dagan na ñu daw lu dul li mu jullit ñi xegg ci fukki junne ak ñaar foofu moom buñ fa xasee xegg buñ doon xeex ak àdduna bi yëpp xaraam na ñuy dawati moo tax yàlla ne képp ku daw ci bisab xare lu dul nga nekk koo xam ne dangaa mel ni ku génn ci làng gi mën a dellu xaat kooku dellu nga da nga dellu ànd ak sànjam yàlla te sa tàppuwaay ëllëg mooy nekk safara moo tax mu ne wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'atin kooka de faqad baa bi ghadabin min allahi tax ànd ak loole wa ma'waahu jahannamu wa bi'sal masiru lan faal nga ko fekk aaya 15 jëm ba aaya 16 boo demee fekk ko ca kon aayaat yi boo ko càmbaree maanaam yi yàlla dafa ñoo bëgg a wan ne ñaari yëf bu ci seen yoon nekk maa ko méngoo bu seen yoon nekku ci wërsëg laaj leen ma ko maa ko gàddu dara waruma mais warlul naa ko sama bopp ci képp ku ma bind ngay mindeef ma gàddu sa wërsëg waaye xam nga wërsëg bu ko yàlla tegoon ci loxol nit da nga gis ku torox loolu nit ba bëgg a dee waaye ñaareel bi mu ne mooy fan sa diir bi nga war a dee teguma ko ci loxol kenn maa ko gardel sama bopp ñaar yii nag baxee leen ma ko lu ngeen te soxla ngeen laaj ma ko boo jëlee yaay wala si na amun isa laqitum sina kafaru saxfan loolu la ñuy déggee ca maanaama dem leen ngeen xare ji te yëg ne xare taxut a dee ñàkk xare ji terewut a dee ci sama loxo tamit la nekk la ngeen amee ca xare ba ca poñat ma waaye bu leen ko giiroo bu leen ko ñaawal maa yore wërsëg yi ku ma jox da nga am ku ma xañ mënoo fexe ba am kon ñaar yooyu lay xam dafa bëgg a wax ne fa risqu maqsumun wal ajalu maxtuumun moo tax yàlla wax ci beneen aaya ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin loolu yaa ngi koy fekk ci suratu Huud aaya 6 noonu mu waxee tamit ci wàllu wërsëg ne amul dara lu yukkat ci kaw suuf lu dul man yàlla maa gàddu wërsëg wa fa ma ko dencal xam naa ko moom loolu di yukkat tamit saxuwaayam ba fa mu nekk ba mbir ma di ko fekk ci xam naa ko fañ koy jëlee pour indil ko tamit xam naa ko te lépp maa ko gàddu waaye noonu la waxee tamit ci bakkan bu waree dee xamul kenn ku la mën a yéene dee ba nga dee xamul ku la mën a rey ba nga dee yàlla mooy reye fu mu xemale sa fan wa dara mënu koo yokk moo tax mu ne wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban mu ajjalan seeti ko ci Aala Imran ci aaya 145 boo demee da nga ko ci fekk waxaat nag moom tamit yonent bi ñëw nag
ñaari aayaat yi le bii di wax ci wàllu fan fi mu xem bii di wax ci wàllu wërsëg ni ko yàlla méngoo ñaari yëpp yonent bi wax ko ci hadis boo xam ne dafa boole ñaar yëpp ne man mii de di yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna ruuxal quddusi nafasa fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila risqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi mu ne ruuxul quddusi di jibril maanaam wal na ci sama xol bi xeet la ci xeeti wax yi maratibu wax yi ay façon la bokk na ci malaaka jàkkaarloog moom kifaaxan mu ko gis loolu ñaari yoon la benn bi ci kaw suuf benn bi ci kaw benn bi bu ñaareel bi dana ñëw maratibu wax yi bokk na ca malaaka sol jëmmi nit di wax ak moom mu foog ne nit la fekk ndeke malaaka la kam gënoon a bëri lim doon sol jëmmam mooy dixyatul kalab yi bu ñetteel bi mooy maanaam mu yëg rek luñ sotti ci xolam ànd ak yooyu yëpp nag bu ci mën a am sa nuqari ko falaa tansa boo jëlee maratibul wax yi juróom-ñaari façon la jàngoon nañ ko ca bañ lay firil hamsiya bi waaye lu ca mën a xam bii ma wax la mooy benn la ci maratib yi mu ne wax na ma ne benn bakkan du dee lu dul wërsëgam mat wërsëg moo gën a for fan ku jeexlewut doo jeexal waaye ku jeexal rek jeexle ku fi sa wërsëg jeex nga dem waaye mu ne ma tamit kenn du dee lu dul wërsëgam a jeex amul kenn kuy dee lu dul diiram a jeex kon nag ragal leen yàlla te ngeen rafetal hutin yi ñaawal hutin taxut a am rafetal ko terewut a am kon boo jëlee aaya ji maanaam yëpp loolu lay jàngale waaye xam nga ñaar yii bu ko yàlla tegoon ci loxol mbindéef yi billaahi kon dee bëri na waaye dana gën a bëri su fekkoon ne dee yàlla da koo jël teg ko ci loxol mbindéef kon de nit ñi danañ dee di dee ba baraw weñ yi da ngay xool rek yàlla tegul ko ci loxol mbindéef waaye tey ñaata mbindéef ñoom la yàlla jaarale seen ak dee ci loxol nit kenn xamul niñ toll kon fekkoon ne tey dee dafa nekk ci loxol nit koo mere na daldi dee bu ko tegoon ci loxol baay dana bëri doomam yu dee bu ko tegoon ci loxol jëkkër dana bëri jabaram yu dee bu ko tegoon ci loxol jabar jëkkër yu bëri dana leen suul bu ko tegoon ci loxol xarit buñ yàqoxantee mu rey ko bu ko tegoon ci loxol tabaarakallaahu njiit yi kuñ mën a doon koo mere rek rey ko waaye nag dee yàllaa ko yoreel boppam amul kenn kum ko dénk du yonentu du am malaaka du benn mbindéef wërsëg tamit su ko yàlla tegoon ci loxol mbindéef kon de nit ñi dañ gën a sonn dana bëri ku torox dana bëri ku ñàkk dana bëri ku nekk ci jafe-jafe waaye loola lépp yàlla nee na kenn doyut ma ci maa ci doy sama bopp ngir yërëm leen kon aayaat yàngoog ci saar wi loolu lay traité bëgg nit ñëpp wakkilu ci yàlla ba xam ne xare taxut a dee ñàkk a dem ca xare ba tamit terewut a dee tey ñay dem ca xare ba yàlla garanti na leen ci ndimbal ci wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina wallahi innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna aaya ji boo ko firi rek mooy tekki ne saalihu moomu duhut ab yonantu bu duhut ab yonantu duñ ko mën a rey ndax ab yonantu bu yàlla mos a wàcce ci yow téere ngay ra ko kenn du la rey ndax inna lan nansuru rusulana moo tax man yàlla maay dimbale sama yonantu yi ku yàlla dimbale ku la mën a rey xamut kon kooku bu ko doom gi jëlee fetal ne ko comme da nga maa bëgg a tabaskee bàyyi ma tabaskee la loolu rek firndeel na ne duhut ab yonantu ba ca tegu yàlla nee na wala yansuranna allahu man yansuruhu inna allaha la qawiyyun aziz alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa atu zakata wa amaru bilmaarufi wa nahaw an ilmunkari walillahi aqibatu l umur walillahi aqibatu l umur seeti côté xaj ji aaya 40 ba 41 boo demee da nga ko ci fekk waxaat na fa ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminina kon nag gis nga ko sax am na mag mu baax Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba am na qasida boo xam ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ci la ko tëgg ca xaraf ya tabaarakallaahu kon yàlla ngóog ak mbaaxam yàlla ngóog ak yërmandeen yàlla ngóog tamit tabaarakallaahu ak yaatoom yàlla ngóog tamit ak yaatalam kon daal yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir te xiir ñu ci boppam tabaarakallaahu
wan ñu dëgg te wërsëgal ñu ak toppam wan ñu dëgg neen te wërsëgal ñu ak teetam yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def boo ma toppee suba ci waxtu yi ma duggal yow ci annidaawul xaamis wa arbauna mooy nekk suñ bopp darsu ci yaay walisina amanu atiu allaha wa rasulahu wala tawalaw anhu wa antum tasmauna waaye suba ci waxtu yi la doon ci kartanal yàlla wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh